avoué enquête bi day gaaw bu amee ñi nga xam ne taxaw nañ nangu avoué enquête bi day gën a gaaw léegi boo déggee wax nañ ne maanaam présumé yi am na ki nga xamante ne moo def fait bi taxaw na avoué fait bi te dem na si juge d'instruction bi avoué na ko procureur nag mooy mettre des poursuites mooy kiray waaw kiray nee nañ avoué na fait bi léegi nag procureur mooy mettre des poursuites dama la bëgg a xamal ne juge d'instruction procureur moo ko jox dossier bi mais il suffit mu jox ko dossier bi nekkul noonu la koy mën a récupérer waatee si juge d'instruction bi juge d'instruction mooy étudier dossier bi bu étudier dossier bi da leen di woo ñoom ñëpp kenn par kenn defal la enquête nga wax poser la ay question nga wax te ñooñu dañoo nekk ñoo xamante ne ku xamul tribunal da nga musul jàkkaarloo juge war nga dem audience déglu juge yi dafa mel ni maanaam beneen xeetu nit ne bu ñu toogee seen chaise yi day mel ni beneen xeetu nit la day mel ni beneen xeetu sagesse day ñëw si ñoom ci ay question réponse nu ñuy xamante ne fee bu fekkeewu ñu yéegu tinnuñu mais ci question réponse ñu xam na bokk nga ci war a bokkoo ci te lu ëpp tribunal boo demee bu nekkee àtte la lu ëpp ñu mais fee bi bañ jàppee ñenn ñi dafa amoon ñenn ñu des ñu complété ko ba ñoo ñëpp ñëw ba ñëwee juge d'instruction woo na leen enquête kenn ku nekk mu laaj la kenn ku nekk mu laaj la nga tontu mu laaj la nga tontu ñu demaat après peut-être def nañ confrontation mais confrontation yenn saa yi du am si dossier yu mel nii bu amee avou du am confrontation la mooy waral confrontation di am mooy day am ñetti nit par exemple ñetti nit ñu def benn fait je comprends nga kenn avoué wul léegi juge bi day woo kenn ki enquête woo ki enquête woo kële enquête après dañ def confrontation mais bu nekkee pour xam dëgg bi fa la nekk mais bu nekkee kenn sañ na taxaw maanaam taxaw na ba pare avoué fait bi wax ne man la jaru confrontation d'accord confrontation foog mu am kii weddi confrontation est-ce que am na si mais mun na si bañ a am mun na bu si bañ a nekkee am avoué bi dëgg la kii avoué dafa avoué du am confrontation parce que loolu laa lay wax confrontation pour mu am mooy foog kii weddi kii nangu est-ce que comprends nga ñu confronté leen xool kan mooy wax dëgg ak kan moo waxul dëgg mais bu nekkee dafa am kenn kii ne deful kii ne effectivement deful man maa def loolu jarul confrontation kon enquête bi day gën a gaaw léegi dans un mois kon par exemple mun nañ ne enquête bi si la pare ki avoué yoon nag dafa wone xam la boo avoué teewul mun nga maanaam jéem a am problème bokk ko keneen di ko jéem a décharger te fekk na moom bokk na si mais yaa ngi ko bëgg a décharger mais si biir décharger boobu taxul yoon bàyyi ko waaw da koy poser ay question laaj ko ndax bokk na si wala bokk si jéem a fexe ndax bokk na si wala bokk si jéem a fexe ndax kii da koy décharger wala décharger wu ko léegi mais bu xamee ne effectivement kee li mu wax ni dëgg la si biir décharger bi mu ngi koy décharger mais effectivement dëgg la kii bokk si taxu si laalew si mooy le cas de Nabou Leye mooy le cas de Nabou Leye léegi boobaa soo dugalee liberté provisoire sa avocat su dugalee liberté provisoire fekk na def nañ enquête ba pare juge d'instruction bi day étudier amulaax xam kan la ñu ne Nabou Leye la mu xool gis enquête bi nu mu déroulé gis ne kii amulaax maanaam baayam moo gën a yomb jàppam léegi comme te audience day am te bàyyiwuñu ko carrément deful main levée liberté provisoire la balaa ñu koy téye si kaso bi muy yàgg te lu ñu gis nii kii nee na moo def moom nee na deful léegi mun nañ ko bàyyi liberté provisoire ba jour audience bi nekkul dañ ko bàyyi carrément jour audience bi deewul day dem di signer mais jour audience bi tamit bu nekkee dañ ko soxla dañ koy woo mu ñëw taxaw si audience bi bu nekkee soxlawuñu ko nag si dañ koy defal main levée mooy yoon toppeewu la dara d'accord waaw léegi juge d'instruction bi bu la bàyyee liberté provisoire bi foog procureur confirmé ko nekkul ne juge d'instruction mooy xool rek bëgg la bàyyi non non day xool xam ne mun na la may liberté provisoire bi léegi day dem wax ko procureur bi procureur bi su confirmé ñu may la liberté provisoire loolu moo dal kaaw Nabou Leye bi d'accord le cas de Nabou Leye ni nga ko décortiquer moom moo am na solo la Nabou Leye dañ ko may liberté provisoire sénégalais lambda yi tey askanu Sénégal je ne dirais pas que ne à 90% sénégalais yi kontaan nañ waaye mën nañ ne à 70% am na ñoo xamante ne kontaan nuñ ci et aussi li la fekk aussi kontaan nuñ ci dañ ne que justice soit faite certes que comme li moom mooy détaillé léegi ci aspect bu am solo boobu mën nañ ba na comprendre li nga xamante ne mooy wàllum justice entre l'avocat le procureur ak ki nga xamante ne mooy le juge d'autre part mën nañ wax ni donc moom Nabou Leye il est libre pour le moment comme ni ko moom moo waxee buñ ko soxlaa dina dem parce que dafa nekk sous contrôle judiciaire boo xamante ne ñu ngi xamal ne passeport am dañ koy fas yéene jël heure buñ ko soxlaa comme ni ko moom moo décortiqué léegi muy dem di signer ji mais est-ce que tey génnub Nabou Leye xaaroon nga ko à ce moment
waaw man bettuma parce que moom comme par exemple si nécessité d'enquête la nekkoon. au début pourtant avocat am proposé la noonu loolu. kii procureur bi. xaw ma juge d'instruction bi. leen sama client instant yi comme quelqu'un la ku ñi xam la yor na passeport yor na kii man mun naa ko garantie ñu confier passeport mu nekk poursuite judiciaire. mais comme peut-être moment boobu noonu bon si la instructeur bi di rassembler maanaam objet potentiel. pour mandat de dépôt bi. bon ak système bu ko mën a sécuriser ak li gars yi doon wax opinion publique bi nañ ko taal nañ ko rey. gars yi moment yooyu peut-être mun ñu koon bàyyi mais comme lii nii am nii peut-être du la jaaxal quoi. xam nga dina bett na nit ñi te nit ñi opinion publique bi njott la ñuy waxee. mais mun na nekk. mais dafa bett ba bett famille Aziz Dabala. parce que lan la ñuy wax instruction morale. enquête morale. instruction et la décision. juge bu jëlee décision ñooñu ñu ngi si mën. justice bi ñu doon naan nañ ko dégg nga lu yaayam wax. que la justice soit faite. teg nañ ko si loxo justice waaw justice boobu ñu ko teg si loxoom moo ko bàyyi. yoon def na liggéeyam liberté provisoire bàyyi ñu la nga dem bumbuñ takk sa tànk la rek saa ñu ko fàqatee nga ñëw. avocat moo ko garanti. mais loolu kese à tout moment on sait jamais mais dañuy laaj à tout moment Nabou Leye mën nañ ko delloowaat ci kaso bi. li ñu foogoon amul. comme ni ñu ko waxee comme ni ko moo waxee à tout moment mën nañ ko bàyyi. à main levée ñuy firndeel ne Nabou Leye laale wut. sans dépend si juge moom sans dépend juge mooy jël décision rek parce que loolu lii bu du woon yoon. déjà juge topp la. juge da lay àtte. procureur moo la topp te procureur dossier boobu procureur jël ko yëkkati jox ko juge d'instruction bi. juge d'instruction bu ko neexee jël décision mais day fekk tam procureur ànd si parfois juge bàyyi procureur def recours. juge day bàyyi procureur def recours. man gis naa ko ba taay ku ñu bàyyi procureur téye la fa. def appel. d'accord waaw parce que kon fii entente am na ci juge beeg procureur bi. waaw police mooy arrangé. procureur mooy toppee juge mooy àtte. mais juge bu jëlee maanaam li ñu wax noonu enquête morale instruction et la décision. maanaam loolu décision justice sénégalais la. te ñoom ñiy def loolu. maanaam leeraange bu ñu ci mën a am bokkul ak opinion ñi mu dëkkal ak famille am ak ñooñu ñëpp parce que kii dafa tiim dossier. ba pare déglu ku si nekk. ñoom bu feey amee ñi doon wax si alentour bi ak dëkk bi yëpp kenn taxawu fa te interroger wuñu kenn. amul kenn ku si yoon interroger. ñi yoon war a interroger nañ te la fois passée comme ni ko moom moo waxee. kenn lañ ci woo mu ñëw. dawul nekkul en délit de fuite wala muy Nabou Leye. bi mu ñëwee bon comme ni ko gars yi waxee ñu entendre ko bàyyi ko mu dem bu ñu ko soxlaa ñu woo ko. mais bu ñu liggéey moom maanaam bu ñu defee seen liggéey saytu ba saytuwaat. xam ne kii peut-être mun nañ ko may liberté provisoire ba pare avocat am dugal loolu. aussi tamit su mu nee nekk dañ koy bàyyi. am na ñu naan avocat bi lu mu am tur la Souleymane Ndéné Ndiaye nekk Sénégal koo xam ne ñëpp xam nañ ko moo tax dossier bi gaaw. non parfois am ñu naan famille Aziz Dabala. li nga xam ne amuñu loxo la ñuy waxee quoi li ñuy wax que mun na maanaam pensée bi ñuy waxee noonu ak li am du yoon. c'était comme au début bu problème bi di am. ñii inculpé gu leen sax ñu ngi leen di naan dañ leen di tëj perpète. yow koo jàppagul. rassemblé ko ay preuves. amoo ko objet mandat de dépôt potentiel pour yooyu naka nga mën a xamee. maanaam ni gars yi di demee ak ni ñuy wax. opinion publique bu si gars yi di bàyyi xel maanaam yoon dafa am nu muy doxee. waaw yoon dafa am nu muy doxee quoi parce que ñoom ñi jël affaire yi teg ko seen loxo. bu doon ñi fa nekkoon jour bu drame bi di am mun nañ ko kon loolu du egg si loxo ñooñu. mais ñooñu dañ ko jàng yàlla moo may xam-xam boobu. le fait que kii jóge fële ñu teg ku ne sa rapport te fekkewuñu ko àtte leen. loolu yàlla moo ko may jàmm. waaw léegi loolu noonu tamit peut-être. doon na leen bett ñoom mais tam boo xamee ni justice di tëddee. loolu du la jaaxal. d'accord liberté provisoire kon muy